أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. bokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si ànd ak yéen ci seen tabaarakallahu waxtaan wu am solo wi nga xamante ni dooroon nañ ko ak yéen ci turu yàlla wu mag wu ñuy wax latif. ismullahi latif min asmaillahi alxusna aljamaliya allati tasri fi jamici shuuni xayaatina. tur yàlla wi di latif mooy tur wi nga xam ne bàyyiwul dara ci suñu dund, mooy tur wi nga xam ne moo ëmb yërmande yàlla di ñu ko dotti tabaarakallahu, mu làmb asamaan ak suuf, làmb mboolem awalim yi, bàyyiwul dara. lutfullahi mooy dox fépp di doxal lépp, aajo bu faju lutfullahi mu nga ca biir. moo tax bu ñu bëggee jàmm ci àdduna, bëgg ko ci suñuy réew, bëgg ko ci suñuy ëtt ba ci suñu biiri néeg, bëgg ko ci suñu njaboot, fokk ñuy sax ci jàng latif. waxoon nañ leen ne latif tur la wu nga xam ne turu jamaal la, dafa fees del ak taaru borom bi subhanahu wa taala. leeri kese la, yërmandey kese la, xéewali kese la, taraangay kese la. moo tax boo ko dee jàng dangay làmboo yërmande yàlla, làmboo ñeewantam ak mbaaxam ak i taraanga. moo tax même bu ñu jeexalee wadifa da ngay gis ne dog ya ñuy joxe di ko ñaanal réew mi pour mu am jàmm, latif ca la bokk. wadifa tabaarakallahu bu ñu def moo xam suba la wala ngoon, daañu joxe dog yooyu pour réew mi am jàmm, bokk na ca tur yi di latif. ñu joxoon leen ci nag ay lim ci waxtaan wi ñu génn. tey nag ñu bëgg leen indil lim boo xam ne joxoon nañ leen ko, waaye dafa làmboo kayfiya boo xam ne ni nga koy jëfandikoo dafa am ñaan gu muy àndal. ñaan googu nag bind nañu ko, daañu leen ko wan ci écran bi, su ko defee tabaarakallahu ngeen mën ko bind, jàng ko, mokkal ko. latif dog biñ leen ci jox tey lim bi 129 la, di téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent, di adadul xuruuf yi. téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent mooy limu latif. laam fanweer la, taa di juróom-ñeent, yaa di fukk, faaga di 80, boo ko boolee mu jox la 129. su ko defee boo ko defee dafu wala nga def ko jalbu, bum ci li nu bëgg rek mooy lim boo jàng ci ñetti lim yi danga ciy doxale ñaan gi. su fekkee dangaa commencé ci lim bu ndaw bi, soo jàngee juróom-ñeenti latif da ngay jàng ñaan gi, nga teg ci ñaar fukki latif jàngaat ñaan gi, teg ci téeméeri latif jàngaat ñaan gi. ñi nga xamante ni xamuñu konte wolof, maanaam boo defee 9 latif da ngay jàng ñaan gi ci diggante bi, nga jàngaat 20 latif jàng ñaan gi ci diggante bi, nga jàngaat 100 latif jàngaat ñaan gi ci diggante bi. su ko defee bu ñaan gi jeexee nga daal di koy tëje salaat al fatihi, def ko hadiya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ku saxoo dog bii di ko def da nga am bonheur ci àdduna ak alaxira.
maanaam da nga am saadatu daarayni. bi ci des itam sa soxla dafay faju toujours, mu mel ni yàlla dafay njëkkanteeg yow di la fajal say soxla te doo ko yëg, daanaka loo yootu rek da nga koy daal di jot. mu mel ni kon ñaan gi bariwul, tabaarakallahu, ñaan gi bariwul. da nga koy ubbee nag balaa ngaa dugg ci zikar bi, da nga koy ubbee fatiha ak salaat al fatihi. fatiha bi nag da ngay njëkk a muslu ci sheytaani ne auzu billahi min alsheytaani arrajim. soo noppee nga jàng fatiha. nañ leen jàngale woon fatiha ne noonu la ko Cheikhuna Tijaani daan jànge, te noonu itam la ko yonent bi digle, mooy nga ne bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin ba fatiha bi jeex. kon fatiha ngay jàng, gannaaw ba nga musloo ci seytaane da ngay jàng fatiha benn yoon, teg ci salaatul fatihi. loolu ngay ubbee ñaan gi. soo noppee nag nga jàng 9 latif, muy juróom-ñeenti latif. nga ne yaa latifu yaa latifu yaa latifu yaa latifu ba muy 9 di juróom-ñeent. su juróom-ñeent yi matee nga daal di jàng ñaan gi ba mu jeex. nga jàngaat yaa latifu yaa latifu yaa latifu ba mu mat 20, maanaam ba mu mat 20. su jeexee nga jàngaat ñaan gi, maanaam bu 20 yi jeexee 20 yi nga jàngaat ñaan gi. soo jàngee ñaan gi ba mu jeex nga jàngaat yaa latifu yaa latifu yaa latifu ba mu mat 100, bi maanaa ba mu mat 100. su matee 100 nga daal di jàngaat ñaan gi. ñaan gi nag ñëwagul, dama leen koy junj rek. nga jàngaat ñaan gi, bu ñaan gi jeexee nga tëjee ko salaatul fatihi. boo ko tëjee salaatul fatihi nag sooga gi moom leen bëgg a wax, moom leen bindal nii, waaye ñaan gi danga koy ubbee a'uuzu billahi min asheytaani rajim, nga jàng fatiha benn yoon, jàng salaatul fatihi benn yoon, moom ngay ubbee ñaan gi, sooga jàng yaa latif, mu ngi nii 9 fois. soo ko jàngee 9 fois nag sooga jàng ñaan gi. kon da nga naan a'uuzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin. wax naa la ne la miim gi ci basmala gi dafay ànd ak algale ci xamdala gi, nga ne milhamdulillahi rabbil alamin. soo ko jàngee ba ci wala daalin nga ne amin. nga jàng salaat al fatihi. salaat al fatihi nag am na ñoo xam ne buñ ko dee jàng dafa am fu ñuy juume, ndax ñu bari dañ naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi kenn du ko wax, i amu ci. kon looy wax danga naan allahumma salli ala sayyidina muhammadi nil fatihi, di nil fatihi, di nil fatihi. kon n moo fa nekk mais i nekku fa. kon ki ne il fatihi baaxul, al fatihi baaxul, nil fatihi moo baax. bu la neexee sax nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammad, bu la neexee nga wax lool ne al fatihi, waaye jàng bi gën a wér mooy nga ne allahumma salli ala sayyidina muhammadinil fatihi, muhammadinil fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir al xaq bil xaq ba ca wa miqdaarihi al azim, nga jàng ko ba mu jeex. kon ubbi nga ci a'uuzu billahi mina shaytaani rajim fatiha salaatul fatiha. léegi nag yaa ngi commencé ñaan gi, nga ne yaa latifu yaa latifu yaa latifu ba muy juróom-ñeenti yoon. soo paree nag nga jàng ñaan gi. ñaan gi nag ñeenti aaya alquran yi dégg nga wala juróomi aaya alquran yi ñoo ko ubbi. moo di allahu latifun bi cibaadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alaziz. allahu latifun bi cibaadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alaziz.
yàlla moo ñeewante ay jaamam te mooy borom kattan li not lépp, mooy borom kattan gi, mooy aji not ji lépp moom yàlla. kon nag comme yàlla moo yor sa wërsëg di la wërsëgal, bul sonn, jaari ko ci latif rek mu may la. laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa allatifu alxabiir. laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa allatifu alxabiir wa huwa allatifu alxabiir wa huwa allatifu alxabiir. yàlla laa tudrikuhu du ko mën a gis al absaaru bët yi, wa huwa moom yàlla yudriku mooy gis al absaara bët yi, bët du ko gis mooy gis bët moom yàlla. wa huwa moom yàlla al latifu mooy aji fees deld ji ñeewante ak yërmande ci jaamam. alxabiiru mooy ki dañ kumpa ci xam léppi jaamam moom yàlla. dara réeru ko ci ñun, bu ñu ñàkkee xam nanu, bu ñu feebaree xam na, bu ñu wéree xam na, bu ñu amee problème xam na. kon nag wéerul ci kooku nga ñaan ko, xam ne mu ngi lay gis. inna rabbi latifun lima yashaau wa huwa al alimu alxakim, mooy aaya ba yonent yàlla yuusufa waxoon. inna rabbi wér na ni ki sama boroom latifun lima yashaau, ku am ñeewante la ci lépp loo xam ne soob na ko mu am ca ñeewante. wa huwa moom yàlla al alimu mooy aji xam ji, alxakiimu mooy aji xereñ ji. kon nag ki xam te xereñ bàyyee ko say mbir, waaye nag ñaane ko ci turam wi di latif. kon inna rabbi latifun lima yashaau wa huwa alalimu alxakim. ya bunayya innaha in taku mithqaalu xabbatin min xardalin fatakun fi saxratin aw fi samaawaati ya'ti biha Allahu inna allaha latifun xabiir. inna allaha latifun xabiir. Luqmaan di góor gu baax di nitu yàlla moo doon waar doomam naan ko yaa bunayya, yow sama doom, bul saalit mukk, bul ñàkk yaakaar mukk, yàlla yor sa wërsëg. innaha lii mbir tey mbir, in taku mithqaalu xabbatin min xardalin, na nga xam ne lu tol ni pepp ci atom, lu tuutee ni atom ci pepp ci sa wërsëg danga ca jot. fu mu mën a nekk, doonte dafa nekk fii saxratin ciw doj wa fa mu nekk lëndëm sori, aw wala sa wërsëg woowu nekk fi samaawaati ci asamaan yi kawe lool ba mënoo caa jot, yati biha allahu yàlla dana la ko indil ba teg ko ci sa loxo. kon nag bul saalit mukk, bul goreedi, bul sàcc, bul fen ngir am wërsëg. inna allaha wér na ni ki yàlla latifun ku ñeewante la ci ab jaamam, xabiirun ko xam ay mbiram la, ndax ku dañ kumpa la moom borom bi, xam lépp. kon nag jarul ngay saalit, kon jaar ko ci latif rek nga ñaan ko mu may la. alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa allatifu alxabiir. alaa boo yëgul ma yëgal la ne ya'lamu dana xam, wala aji xam la, wala mu ngi xam goo xam ne day wéy di wéy ba ila abadil abidin. kan moo xam? man buur ba nga xam ne xalaqa moo bind, yàlla rek a bind. wa huwa te moom yàlla allatifu mooy aji ñeewant ci lépp lu mu bind, alxabiir mooy ki dañ kumpa, mooy ki xam lépp, dara réeru ko. kon nag bàyyee ko sa bopp, te boo ko dee ñaan nga ñaan ko ci turam wi di latif. kon alaa ya'lamu man xalaqa wa huwa allatifu alxabiir. kon ñaan gi commencé na, mu ngi continuer, yaa ngi ko ubbee
juróomi aayay alquran. soo noppee ci aaya alquran yooyu nga jàng salaat alfatixi benn yoon, allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatixi lima ughliqa ba mu jeex. soo noppee nga teg ci aaya bi salaamun qawlan min rabbir rahim, salaamun qawlan min rabbir rahim, salaamun qawlan min rabbir rahim. nga jàng ko ñaata 7 fois juróom-ñaari yoon moom nga koy jàng 7 fois nga koy jàng. soo ko jàngee juróom-ñaari yoon nga jàng lii allahumma ya latifu ya latifum bi xalqihi, allahumma ya latifum bi xalqihi ya alimum bi xalqihi ultuf ya latifu ya alimu ya xabiru, allahumma ya latifum bi xalqihi ya alimum bi xalqihi ultuf ya latifu ya alimu ya xabiru, allahumma ya latifum bi xalqihi ya alimum bi xalqihi ultuf ya latifu ya alimu ya xabiru. yow buur bi nga xam ne yaa bari ñeewante ci say jaam, yaay ki xam say mbiri jaam, yàlla nga sotti sak ñeewant yow yàlla ci sama kaw, yow mi bari ñeewante, yow mi aji xam, yow mi nga xam ne yaa dañ kumpa ci samay mbir xam lépp. dénk naa la sama bopp, jox naa la sama bopp. laa ilaha illa anta yaa xannaanu yaa mannaanu, laa ilaha illa anta yaa xannaanu yaa mannaanu. amul benn buur budul yow, yow mi nga xam ne yaa fees dell ak cofeel ak i xéewal. xam nga yaa xannaanu ak yaa mannaanu dégg nga turu yàlla lanu, waaye bokkuñu ci 99 turu yàlla yi, doo ko ca fekk. waaye nag loo ci ñaan yàlla yàlla may la ko. yaa xannaanu yaa mannaanu, yaa badia alsamawati wal ard, yow mi créé asamaan ak suuf. yaa dal jalaali wal ikram, yow boroom màggaay gi ak taraanga gi. yow yàlla yow lay ñaan. allahumma yow buur, allahumma kama latafta bi xalqi samawati, allahumma kama latafta bi xalqi samawati wal ardi, allahumma kama latafta bi xalqi samawati wal ardi ultuf bina kama latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha, kama latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha. allahumma yow buur, kama latafta bi xalqi samawati wal ard, comme ni nga amee ñeewante ci bind asamaan ak suuf. ultuf bina, yàlla nga am ñeewante ci ñun. kama latafta bil ajinnati, comme na nga amee ñeewante ci mbéemur ma nga xam ne fii butuni ummahatiha, mu ngi ci biiri ndeyam ya. maanaam liir yi nga xamante ni jigéen ñi ëmb nanu leen, ni nga amee ñeewante ci ñoom, di leen fa dundal, di leen fa fekk, di leen wërsëgal ba xëy ci sag ñeewante ñu judd doon doomu aadama di dund ci kaw suuf. yow mi am ñeewante ci liir yooyu la, ci mbéemur yooyu la, na nga amee ñeewante ci asamaan ak suuf. maa ngi lay ñaan sa ñeewante googu nga jëflante kook man. fajal ma samay aajo, defal ma taraanga àdduna ak àllaaxira, defal ma sutura, ubbi sama wërsëg, yaatal ko, may ma jàmm, may ma sutura. soo waxee lii ba noppi, tabaarakallahu, ñaan gi
ci diggante ñaan yi boo jàngee 9 latif jàng ñaan gi, ndax ñaan gi fii rek lay yem fii butuni ummahatiha. kon boo waxee yaa latifu yaa latifu yaa latifu ba mat 9 da ngay jàng ñaan ga la ko dale ci juróomi aaya alquran yooyu, ndax ñaan gi fii la commencé. fii allahu latifun bi ibadihi ngay commencé ñaan gi ba ci fii butuni ummahatiha. kon fii ngay commencé ñaan gi allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yashaau wa huwa alqawiyu alaziz la tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa allatifu alxabir inna rabbi latifun lima yashaau wa huwa alalimu alxakim ya bunayya innaha in taku mithqaalu xabbatin min xardalin fatakun fi saxratin aw fi samawati yati biha allahu inna allaha latifun xabir alaa yaclamu man xalaqa wa huwa allatifu alxabir. nga jàng salaat alfatixi, soo noppee nga jàng juróom-ñaari yoon salaamun qawlan min rabbir rahim. soo noppee nga jàng allahumma ya latifum bi xalqihi ya alimun bi xalqihi ultuf ya latifu ya alimu ya xabiru laa ilaha illa anta ya xannaanu ya mannaanu ya badica alsamawati wal ard ya dal jalali wal ikrami. soo noppee nga jàng allahumma kama latafta bi xalqi alsamawati wal ard ultuf bina kama latafta bil ajinnati fi butuni ummahatiha. ñaan gi daal di jeex. nga def 20 latif jàngaat ñaan gi ba ci fi butuni ummahatiha, ñaan gi jeex. nga defaat 100 muy téeméer ci latif. boo paree nga tegaat ci ñaan gi ba ci fii butuni ummahatiha, xanaa ñaan gi jeex na. soo noppee nag nga xam ne jeexal nga ñaan gi, nga tëjee ko salaat alfatixi daal di koy def hadiye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. inchaa allahu boo ko jàngee nii suñ borom subhanahu wa taala dana ubbi say mbir, say wërsëg dana ubbeeku. tabaarakallahu sa wërsëg dana ubbeeku lool. tabaarakallahu lu tagoon ci say mbir dana tàggeeku. tabaarakallahu su ko defee nag mu ngi nii ñu fotol leen ko, mu ngi noonu. lii mooy première page bi, ma def page numéro 1 dégg nga. bii mooy première page bi, nga wëlbati. deuxième baa ngi nii, nga continuer ko. fii la ñaan gi yem, fii butuni ummahatiha moom ngay ñaan. su ko defee nga def yaa latifu 20 defaat ñaan gi, def yaa latifu 100 defaat ñaan gi, tëjee ko salaat alfatixi. ñu ngi leen di gërëm di leen sant, seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.